da ngeen jëf mbokki internet yi tey ñu ngi fii nga xam ne mooy Kër Massar cité Sodac certifié Serigne bu mag ki ñuy wax Serigne Cheikhou Touré nag buñ ko waxee ñëpp dem ci xam-xam ñëpp dem ci bayre bi muy joxe ak wàllum seet li si xaar nopp lépp mu ngi moom waaye li tax ñu seeti ko tey mbokk yi mooy combat démb bi ñëpp gis nañ ni mu demee combat ki nga xam ne mooy Ama Baldé Gris Bordeaux ñëpp gis nañ combat bi la ca xew képp ku bëgg xam lan moo xew ci combat bi dëgg ñëwal nga bul tardé émission bi combat Gouye Gui Ada Fass Gouye Gui xamoo dañ koo xabtal wala lépp dinañ ci waxtaan ak sëñ bi waaye balaa ñoo solo ci waxtaan bi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuroo sëñ bi ñu nuyu. waaw ñu ngi leen di fay waa site Rewinet As ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah di leen dalal ci Kër Massar nga xam ne suñu xarit moo ñu fi dalal muy monsieur le maire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla ci commune am bi yàlla na ko ci yàlla taxaw ndax gis nañ teraanga ji gis nañ dalal bi nga xam ne dalal nañu ko kon ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre site bi di leen ziare bu baax a baax seen mbokk la Cheikh Tidiane Touré fii ci Kër Massar. macha allah jërëjëf sëñ bi kontaan nañ bu baax macha allah ci dalal beeg lépp waaye sëñ bi balaa ñu xuus si waxtaan bi dafa am loo xam ne man dafa maa jaaxal ci réew muy wàllum seet damay gis ku jug léegi ne damay seet ku jug rek naan damay seet te lan mooy seet te nit ñi dañuy jaawal léegi seet ak listixaar lan mooy seet. waaw macha allah sëriñ bi nga tudd ñu loo xam ne dafa jaxasoo trop muy seet nag dafa nekk loo xamante ni bëri na ñu koy oote te xamuñu ko ndax seet moom mooy bunt. parce que jaam bi nga xam ne dafa jaaxle ci boppam waaxu ñëw ci yow li nga war a njëkkee rek moom mooy seet ko seet fan la njëkkee mooy nga xool doomu aadama yi ban tabiya la te doomu aadama yi seen tabiya yi du benn am na ñoo xam ne seen bidiw ngelaw la am ñoo xam ne seen bidiw ndox la am ñoo xam ne seen bidiw safara la am na ñoo xam ne seen bidiw suuf la léegi nag kooku ku jàngul xel mu naju muy xam-xamu li nga xam ne mooy lasaraar mënu koo xam mënoo xam lan mooy tabiya doomu aadama bi su boobaa loolu du tudd seet dafay nekk loo xam ne làmbatu rek lay doon waaye nit ki su ñëwee ci yow nga xam lan mooy tabiya laaj ko turu yaayam laaj ko ñaata at nga am dëgg-dëgg lépp luy jafe-jéem li ko gaar war nga koo xam war nga xam rab la moo ko gaar wala liggéey moo ko gaar wala cet moom moo ko gaar loolu bu ko nit ki xamul rek mënoo faje nit ki aajoom sëriñ bi moo tax bëri na ñuy oote seet te xamuñ luy seet daal. seet ak listixaar ñoo bokk wala benn. déedéet seet ak listixaar du benn parce que listixaar dafa bëri ay façon listixaar tey nit ki mun na la oo nekk fu sori nga laaj ko turam laaj ko turu yaayam laaj ko ñaata at nga am nga defal ko listixaar yàlla wan la ay mbiram léeg-léeg sax nit dina war a tukki oo la ne ma damaa bëgg nga listixaaral ma sama yoon nga woo ko nag ne ko bés bi nga jàpp fomm ko parce que bés boobu dafa lëndëm léeg-léeg ñu defal ko doomu aadama mu dëgër bopp dem waaye dafay mujj woo ñu ne ñu sëriñ bi dëgg-dëgg li nga ñu waxoon lu am la moo tax listixaar dafa nekk loo xam ne lu fi yonent bi andi la mu nekk xaqiiqatan lu wér këng non du benn listixaar moo tax ñu bëri ñi nga xam ne ñooy dóorkat yi seet rek la ñuy wax waaye listixaar du ñëpp ko ñeme engagé non du ñëpp ko ñeme. yow ban seet ngay seet ban façon seet. waaw man façon seet yëpp parce que sëriñ waroo xam benn seet wax naa la ko sànq bunt bu nekk dafa am xam-xam bu fekkee da nga taxaw benn bunt rek boobu nga siifur kon mënoo seetal ñëpp war nga mun a seet ci ndox war nga mun a seet ci garab war nga mun a seet ci suuf parce que ki nga xam ne moom tabiyaam suuf la kooku ci suuf nga ko mën a seetal ki nga xam ne tabiyaam ndox la kooku ci ndox nga ko mën a seetal ki nga xam ne tey tabiyaam safara la kooku ci garab nga ko mën a xoolal kon moo tax nit ki il faut nga dajale yooyu nga xam ne da nga koy nekk xaqiiqa loolu na li ko mën a indi mooy jàng xel mun na jum rek comme li ma la wax sëriñ bi adduna lépp lu ñu war a jàng la waaye géewu sëriñ bi léegi sëriñ yi léegi comme lambu ji tas da ngay gis ko ambi laa jaay daal jarul sax nga ne xaaral ma dem ci méccam sëriñ waaw ngis ku nekk safoor dem parce que sénégalais luñ ne am na dara moom lay bañ a dégg waaye dëgg-dëgg jot na nag ñi tànn sëriñ si xam ñooy sëriñ si ak ñi nga xam ne dañoo rax ci biir sëriñ si ci wàllum seet sax ba léegi laay des ndax gis naa ñoo xam ne dañ ne ci pénkum loxo la ñuy seetee da nga leen woon sa fot sa loxo rek yónnee leen ñu seetal la ci loolu ndax mun na nekk waaw loolu mun na nekk waaye na fekk mu tegu ci dëgg gis nga sëriñ bi waxala ma aadama asmaaw kulla yàlla mu ne man maa xamal doomu aadama mbooleem tur yi ak melo yi aaye boobu moo firi lépp yàlla moo xamal doomu aadama mbooleem tur yi ak melo yi waaye ak ki koy woote xam na ko foofu la problème bi nekk lu nekk nit da koy seetee seet da ngay gis nit ñi di ko def ci téere di ko def ci ndox di ko def ci loxo di ko def ci suuf di ko def ci ndox lu nekk seet boobu am na waaye ndax ki koy seet moom mën na ko wala mënul ko foofu la problème bi nekk waaye seet ci bunt bu nekk am na. jërëjëf sëñ bi day waxtaan bi rafet na macha allah am na solo def leeral yi nga def ci seet am na solo trop waaye bu ñu jógee seet rek dañuy jàll ci wàllum bayre nit ñi
banque nañ nit ñi sonn nañ jaaxle nañ ñu bari dañuy dem di wuti sëriñ di xooli fan mooy bayre lan nga ñuy indil tey si wàllum bayre. ma ne bayre yor nañ ci boo xamante ni juróom-ñaari garab yoo xam ne benn bu ci rek doy na benn bu ci nekk doy na bayre moom lañ koy composé muy juróom-ñaar te gis nga mbootu juróom-ñaar dafa garaaw. 7 dafa nekk lu yéeme mbootu juróom-ñaar xarafa boo demee juróom-ñaar la fan yi tey juróom-ñaar la safa ak marwa juróom-ñaar la asamaan ak suuf juróom-ñaar la moo tax mboolem secret boo gis mag ñi di ko liggéey rek dafa am benn mbir buñ koy tombaleeg nga xam ne dafay nekk doos boo xamante ni ala kulli haal dafay fort te da nga koy gis te gis nga bayre nga ne am nga bayre benn xeet rek bëgg la loolu taxul ñuy wax bayre dëgg-dëgg ku xees ak ku ñuul ak espagnol ak sampone ku nekk daf lay bëgg da lay bëgg ku la gis rek dafay bëgg loolu moo tax ñuy bayre waaye bayre boo xam ne say mbokk rek lay bëgg boobu taxul bayre. nit day ñëw rek nga defal ko bayre wala da nga koy seetal liggéeyal ko ba pare soo koy defal bayre wala ko ñëw rek nga defal ko bayre. waaw sëriñ bi buntu bi ñu bëri foofu la nga xoojal jox ko sunguf jox ko mu sangu tabi am da nga war a xool saayiram xool baatinan ban garab parce que li gën a garaaw te sëriñ yu bëri xamuñ ko mboolem garab boo gis mu taxaw ci xaalam bi am na doomu aadama bu mu composé moo tax nga dégg mag ñi doon wax ne mu ne nit ki boo feebaree nañ la yóbbu fa nga juddoo woon parce que ku nekk suuf ba nga doxee woon garab yooyu ñoo la mën a faj maaye bëri na ñooy gis day na feebar rek fekk garab gi ko war a faj moom saalum la garabu saalum ma koy faj garab gi ko war a faj mu ngi fii secret yooyu nag gars yi bëri xamuñ ko moo tax ñu bëri ñi ngi xas sëriñ si di leen dal naan dem naa fu nekk nit ki bala nga koy jox mu sangu na nga xool mooy kan jeex na waaw loolu de am na solo si bi ndax fi mu toll nii moom dëkk bi nit ñi banque nañ ñi soxla nañ xaalis ba tax na maa ngi koy lancé waat mbokk internet yëpp képp ku bëgg bayre da nga ñëw gaaw sëriñ baa ngi nii bayre da la koy jox mu gaaw bu la seetalee ba liggéey ak yow doo ko rëcc waaye sëñ bi bu ñu jógee ci wàllum bayre damay jàll rek dem ci wàllu bu nopp ñi nga xam ne moodu yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi seen soxna yi ñu bàyyi leen fii ci kër gi ñuy def nag su dul noonu loolu nan nga leen siy dikkal. waaw sëriñ bi yaa ngi wax sama mbokk yu ma yërëm mooy suñu mbokk moodu yi nga xam ne ay góor yàlla lañ góorgóorlu lañ parce que tukki xare la ci xare yàlla yi nit ku wan sa njaboot ginnaaw dem liggéey ngir uti loo am nopp sëriñ bi ci loolu la lii ñu wax naan ci la xale yi di jànge yéeg nopp moo war a gën a yomb ci sëriñ nopp moo gën a yomb ci mbiru sëriñ tey boo demoon sama doom bi gën a ndaw nga ne ko noobal mu noobal la noob boo xam ne du dañ kon noob moo gën a yomb bëri na kuy wër naan noob nañu ba sonn parce que yow mi ñëw sa soxna ki nga war a boot ki leen war a noob yéen ñaar pour ngeen ànd kooku bu xamul nan yéen ñaar yéenay kan lan moo leen composé seeni biddiw lan lañ day noob ba sonn rek ki nga xam ne biddiwam ndox la nga di ko kar ci suuf nga def téere boo xam ne suuf lañ koy suul kooku da ngay suul ba sonn doo gis dara du jàpp ki nga xam ne ngelaw la nga romb fa garab gi dem suul ko si géej gi da ngay sonn rek du gis dara waaye ku ci nekk da ngay ñëw nga xool ko moom mu jox la turu ki muy noob mu jox la turam nga composé ko boole ko turu rawxaan buñ composé sëriñ bi lasaral dañ koy jàngi de soo ko boolee nga composé ko une semaine du ko mat mu oolal na la def na résultat man sama noob du dellu ginnaaw non du dellu ginnaaw. léegi kan lañ war a nopp damay gis ne nopp léegi nii dañ koy fawee da ngay ñëw naan nga gis diw naan noobal naa diw mu jox ma oto noobal naa nit mu jox ñi naan noob 24 heures noobu une semaine nopp ñaata lay fan lay diire. waaw nopp diggu lu ma la wax nopp juróom-ñaari fan la war a diire juróom-ñaari fan te sëriñ bi dafa am mbir yu garaaw ñu bëri ñu ngi saaga sëriñ nag tuumaalu ma sëriñ si de ñoom la man contre naa doomu aadama buy envoyé sëriñ ay 400 000 300 000 te yow ki nga koy envoyé gisoo ko heure boo ko woowee na ko ma ñëw fa mu ne la maa nga Casamance tey maa nga Tamba loolu man moom dindi naa ko fi képp koo xam ne soxla nga ñu ñëwal ba fu ñu dëkk fii Kër Masar satarak boo ñëwee téye sa xaalis ba ma yëkkati garab jox la nga yëkkati xaalis jox ma ñun loolu la ñuy liggéeyee xanaa loolu ku koy def laqatoo dawuñu fenn nit ñi nañ bàyyi di envoyé nit ñi wéef seen xaalis yi sëriñ te gisuñu ko loolu moom kuñ ci nax yow sa mbir la mooy jooni macha allah dañuy jóge ci nopp sëñ bi ba léegi du ma jóge ci moodu yi parce que ñoom yóbbante nag wàllum këyit am na ñoo ci liggéeyal ñu bari waaye këyit laa bëgg nga dikkalaatal ñu ci suñ mbokk moodu yi ba léegi waaw wàllu këyit nag moom ñu ngi ciy liggéey lu doy waar te bëri na ñum jafe këyit dafa jafe Europe te yonent bi waxoon nañu mu ne silaahul muumin mu ne ñaan moom mooy gàllal julit ndax dafa amoon benn waay boo xam ne dafa ñëw ci moom war benn gëlëm ba mu yegsee yonent bi ne ko lan nga ñëwee mu ne ko gëlëm mu ne ko ana gëlëm gi mu ne ko wakkirul naa ko ci yàlla mu ne ko déedéet da nga koy yeew ba pare doo ko wakkilu ci yàlla kon jaam bi dafay def li ko war ñaan ba pare doo ko baxee yàlla ak mbir yi këyit nag nekk na lu jafe
nit nag ñun moodu boo xam ne bëgg nañu liggéey la bañ xam réew bi nga nekk te kanaa xamoo loolu man maa ngi fi liggéey lu garaaw ci wàllu këyit da ngay faxee yow sa bopp wala ki nga xam ne waaj na pour tukki ki waaj pour tukki dem ci réew yor nañ gàllaaj goo xam ne buñ ko defal day seet réew moom jëm drapeau réew ba da koy boole ak saafara boobu sangoo ko bu fa demee yàlla da koy yëkkati yàlla dina ko booleeg nit ñu baax ñoo xamante ni du fa am benn problème du këyit du soxna du leneen du xaalis yàlla ndax nit ki lépp mu ngi ci réew ba nga nekk yàlla bëbbal ni ñoo ñu bëgg la bu ñu la bëggee rek sa lépp baax na moo tax wàllu këyit képp kuñ ci jëflante rek da nga koy am ci force. mais kay ci biir réew mi rek wala ci bitim réew rek ngeen di liggéey ci wàllum këyit. fu mu mënti doon rek ci biir réew mi ak bitim réew ci biir réew mi ak bitim réew képp ku ci jokkoo ak ñun incha allah dinañ la ko defal ndax loolu moom yàlla daf ñu ci may xar baax. ki bëgg këyit mënu koo am bëgg liggéey mënu ko am kooku lan la cat moo ko jàpp wala lan moo ko sonal. waaw kooku bu ñëwee dañ koy seet. ndax tëju du cat kese. am na ko gaare kii liggéeyee ko gaare am na koo xam ne rab moo ko gaare am na koo xam ne cat mooy li nga xam ne moo ko gaare loolu nag seet biñ koy seetal moo koy génnee bu fekkee liggéey la am na cangat buñ koy jox booyee boo liggéey ba am 30 ans ci moom dafay dañ bu fekkee cat la ak lu cat bi yàgg-yàgg ci moom dafay dañ bu fekkee li nga xam ne moom mooy rab dafay dem bàyyi ko ba fu mu jublu rab ba dootu fa jublu ñett yi dafay nekk loo xam ne dafay gàllankoor doomu aadama bi te su la gàllankooree mën nga nekk góor ndaysaan da ngay gis jaam ñoo xam ne dañuy nekk góor nekk jàmbaar nekk liggéeykat waaye bunt buñ jublu rek mu tëj même buñ doon séddale buñ def bu ñu egsee ñu ne leen jeex na waaw loolu yaram bu tëju sëriñ bi moo koy def bëri na ñum dal ci réew mi trop. damay jógee foofu sëriñ bi damay ñëw ci wàllu rab dama dégg nga wax rab yow rab da nga koy faj da nga koy dindi ci nit ba mu jeex wala ban façon ban rab ngay faj ci doomu aadama bu mu judduwaale wala rab bu ko dugg. waaw rab bu mu mënti doon rek xam nga ndeysaan damay gis léeg-léeg nit ñi def ko tër benn nit di ko dóor naan ko yow kan la mu ne man la rab bi li tax nga topp kii kañ nga dugg ci moom mu ne samedi ma ne ndeysaan xamuñ luy rab rab dafa nëbbu lu nëbbu moo koy faj. loolu du rab loolu ay wax la rek jaar ci xelu doomu aadama yi fan nga mës a gis kuñ ne mu ngi faj rab nga gis ne nit rab jàpp na ko nga mën koo téye fa mu ko jàpp ci yaram bi ku dul ki nga xam ne xam na bayab xam na xaybu jàng na ko xam na lan mooy niw rab fan la mun a jaar lan mooy saraxu rab ba mun a di dumam rab bi ba nga xam ne dafay dox digganteem ak ki ko nekk ki ko jàpp xam nga li ñuy wax dëddale rab dañ koy dëddaleeg nit ki tey da ngay gis nit xale bu jigéen bëgg góor lool bëgg ko ba ñii ne duñ ko bàyyi mu dem ci sëriñ tey ku ko man mu dëddale leen ba kii bu jaaree fii jaar fii rab ñun mën nañ koo dëddale ba nga xam ne kim topp bu jaaree ni moom mu jaar fii dootu ko jege ba ëllëg yowmal xiyam mukk. macha allah sëñ bi jërëjëf waxtaan bi am na solo numéro téléphone yaa ngi noonu ci barre écran bi képp koo soxla rek na nga ko woo sëñ bi moom demul daayul mu ngi fi mu nekk rek ku ñëw fii nga koy fekk waaye sëñ bu jógee ci loolu dañu jàll ci wàllum actualité démb defe naa seetaan combat bi diggante Ama Baldé Gris Bordeaux sëñ bi combat bi ban jàngat nga ci ndax am na loo ci waxoon dama bëgg nga dikkaat ci loolu. waaw gis nga sëriñ bi bés boobu noonu dama toog di seetaan mais dafa am loo xam ne yàlla daf ma ko wan xaqiiqatan parce que mbiru làmb dafa xaw a yéeme ci wàllum làmb Gris Bordeaux tey am nañu ko toppan di ko ñaanal ndax nañ ko parce que fu mu juumee ci côté sarax la juumee waaw ci dernier saraxam yi moom Gris Bordeaux ci la juumee ay sarax moo ko daan boo xoolee Gris Bordeaux ba même ba arbitre di soufflé ndam la ngi ci loxoom parce que moo ëppoon confiance ak li mu doon wane parce que gëmal lañ ko na ndam li ci yow la waaye dernière minute ci la ko ñàkk ci sarax te sëriñ bi làmbu dafa nekk loo xam ne lu garaaw la làmbu secret la nit mun nga yeeb mbooloo nga ànd ak ay nit dem ba ca làmbu ja ñu gëmal la yow nga am confiance nga dem ba ci làmbu ja gaa yi naawtal sa fit nga ñàkk ñu jël ko di def lu ne mbër yu bëri noonu la même buy guy gi ci boppam problème boobu la am da ngay gis mbër def na entraînement pare na ci mystique pare lu nekk waaye fi dox digganteeg arbitre soufflé fitam bi la gaa yi di yóbbu gaa yi yóbbu nañ fitam bi te fit yooyu bu koy gaa yi di yóbbu ci safara lañ koy liggéey te gis nga mbër bu fekkoon man nga 200 kilos bu arbitre soufflé sa fit dem perte nga lu mat 50 kilos te su boobaa dañ lay daan loolu moo tax nag sëriñ bi nga gis comme waxoon naa la yaa ngi fii ñëw ma préparé ko lii dañ koy liggéey pour mbëri gis nga lii deru gaynde la juróomi téere lay composé gaynde moom xam nga ne du tàppet te fitu gaynde du dem te juróom dafa am lu muy dàkk parce que li nga xam ne mooy composé doomu aadama bi li ci gën a fës juróom la say baaroomu loxo fonk lislaam juróom la waxtu julli yi pay yàlla ba juróom la moo tax gis nga juróom yi dañ koy tëgg boole ko ak deru gaynde dul méccam làmb kese da ngay gis doomu aadama boo xam ne mu ngi ci buntu liggéey waaye fit moo tax mënul dem nga gis ku bëgg nit bëgg a sëy ak moom waaye fit tere koo dem waaye lii ku ko takk moom te ragal jeex na ci yow sëriñ bi képp ku ñu seet ci fii bañ liggéeyal la téere bii
moom ragal jeex na ci yow. dañuy des si guy gi sëñ bi guy gi gis nañu ne dafa mel ne ko amoon confiance ci biir combat mais bañ ne ba ci biir combat bi guy gi est-ce que dañ koo xabtal wala dañ ko naatal wala lenn parce que am na benn sëriñ bu mu amal problème. waaw sëriñ bi kooku dañ ko guy gi ci boppam. gars yi dañ koo muucu xam nga li wolof di wax muucu. waaw dañ koo muucu xam nga tey boo xoolee gerte. bu dekkee xam nga gerte am na lu ñuy wax ci àll bi wang. dafay mel ni comme saaru rab buy dox ci suuf mun na jël gerte muucu ko te gerte gi du bënn waaye yow baykat bi boo tojee gerte gi doo fekk kemb bu feesoon la nag mais wang bi moo ko muucu xam-xam la sara dafa garaaw guy gi dañ ko te bu guy gi ci boppam na xoolaat encourage am na ñu koy nax waaw moom guy gi bu fekkee defaraatut xool encourage am dootul daan mbër ndax gis nañ benn mbëru géej waaye ñëwul fekk si kenn du ko fekk si li ma la wax mbiram dafa am ay lëndëm te guy gi bu ñu seet si woon ñu defaral ay mbiram bépp lëm ci moom xam nañ ko moom guy gi te loolu bu ko dindiwut day sonal boppam rek même bu doon bëreel koo xam ne guy gee ko ëpp doole ñaareel kooku da koy daan parce que dañ koo muucu te dafa am fuñ ko teg moom guy gi génnewuñ ko fa dafa am fuñ ko dugal. kon guy gi sëriñam bi la amal problème. waaye ki nga xam ne mooy Ama Baldé gis nañ ko mu daan di tëkku kii nga xam ne mooy Franc lay tëkk est-ce que loolu bu jëlee Franc baax na ci moom wala. waaw Ama Baldé guddi yi ñu toll moom su defaraatee boppam su gënee taxawu boppam parce que dégg naa ko mu ne ba léegi bayeeguma roi des arènes bi loolu la wax mu ne ba léegi bayeeguma roi des arènes bi moom xanaa xuma combat bu moom Ama Baldé ñàkk sëriñ moo tax jotu si mook Morlo parce que boo xoolee tey bëri na ci moom tim ci dernier réglage yi ci la ko Morlo nax boo xoolee encourage am na ku ko doon ñaanal ku jëflante ak Morlo moom Ama Baldé na xool bu baax am na ku ko doon ñaanal ku jëflante ak Morlo wallahi Ama Baldé am na ñu ko doon ñaanal ku ko doon ñaanal ku duggante ak Morlo il faut moom mu xool defaraat boppam su ko defee pour mu nekk roi loolu yomb ci moom la moom Ama Baldé parce que guddi ñu toll biddiwam lu ko teg loxo rek mu dem. wax nga lu garaaw sëñ bi. daal Ama Baldé mun nañ ne contre Morlo dañ koo yàq. mais bii mu amaat ni récupéré waat na loolu mooy combat moog Gris Bordeaux. waaw moog Gris Bordeaux bu ngi dellu si waat mais Ama war na gën a mën a taxaw lii bu topp tooyee boppam sarax yi war ci moom dëgg-dëgg ñu wax ko Ama war na passé fii nii bëri na ñu ñuy dégg tey ñuy daan Ama moo leen gën a mérito loolu waaye dafa am kale-kale yu nekk ci moom itam bu ñu seet see ñu defar mbiram lépp billaahi wallaahi tallaahi loolu am na solo sëñ bi li nga wax ci làmb ji dafa naa Ama Baldé bu déggee lii wala guy gi dinañ la seet si waaye dañu jàll ci leen ci wàllum politique kii di Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye 3 mois lañ fi defee gum gis nañ critique yi bari na xeer yi fu ne bari na ban jàngat ngay def ci loolu. waaw sëriñ bi loolu jàngat am na ku ma ko doon commencé benn waaye bu ma seet si woon démb politicien bu mag ma koy wax lu mel noonu nee naa ko politique bi ñu toll nii muy moment bi ñu toll laaj na mystique. waaw dëkk bi dafa laaj mystique combat mystique la. parce que boo xoolee tey sëriñ bi wate yi di passé. man nga compter 100 sëriñ yoo xam ne waxoon nañ ne Amadou Ba mooy gagné. te pourtant dañ leen koo wanoon. gis nañ ko ci xam-xam waaye xam-xam moo mujj weddi loolu. gis nañ ko ci mystique waaye mystique moo mujj faxas loolu ba mu am ñëpp ku ci ñoom ñëpp ñu yóbbu leen vaar. ñoom ñëpp moo tax ma ne la toll nañ ci jamono boo xam ne. képp kuy politicien loo xam ci mystique na nga ko uti. na nga ko uti parce que ñii tey jël réew mi ñoom itamit am na ñu leen topp ci mystique te am na ñu leen tere nelaw ñoo xamante ni pour dëddale kii la Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. te ñooñu buñ ci taxawul loolu dina am loolu maa la ko wax. kon dëkk bi daal fan yii faaw ñu sangu ko. faw ñu sangu ko xam nga bëri na ndaw ñuy dee. kuñ naan tabax na ba pare def na accident ki naan jënd na oto topp na ci yoon ba mu yàgg def na accident sëriñ bi wolof daf ne garab lu ñu fa sànni ci kaw ren lay wadd dégg nga wolof yooyu garab lu ñu fa sotti ci kaw ren lay wàcc moo tax képp kuy doomi politicien kuy doomi waykat kuy doomi mbër sa papa siw na nga préparé sa bopp ut musluwaay parce que garab lépp lu ñu ci sànni ci ren yi lay wàcc yow doom ji lépp lu ñu sànni sa papa bu fekkee sa papa pare na munuñ koo dal ci doom yi lay wàcc moo tax képp ku ànd ak ñii na nga préparé te xam ne ay ak politique yi ay ak musique la ku fonkul musique gisuma la mbaaw lu garaaw yaa ngi wax lu garaaw waaye sëñ bi kon est-ce que loolu tax dese yi bari parce que gis nañ fan yi dese yi bari na ba ca fële nga xam ne mooy njóobeen am na koo xam ne Jakarta la yoroon benn xaritam doomu ndeyam indi ko ba ci àll bi dóor ko birig mu daanu mu agressé ko ba pare xëcc ko ci biir ñax ñi taal ko agressé ko la mbaat looloo tax rek daal moo xabtal xol yi waaw loolu la xabtal boo xabtal xol yi xam nga li ma lay wax parce que bu fekkee mystique dafa bëri moo tax da nga daan dégg mag ñi dañ la am ñu naan la yow sama doom am na digg sàngam bu fa dem am na foo xam ne bu fa dem ndax tey boo duggee ci biir yi ponkal ñoom tey dañu ñagu nañ ba pare yow suba lu fëri ci sa kaw la jëm yow mi nga xam ne borom bopp woyof nga moo tax sëriñ bi réew mi toll na foo xam ne erreur la ci dem koo xam ne takkoo musuluwaay ci ndaw erreur la ci yow utoo benn musuluwaay weddi naa nag keroog dama toog ma seetaante la benn waaye bu siiw boo xamante nii tey man maa ko sang te maa ko sang maa ko dimbale ba nga xam ne tey télé ba nit ñëpp xam nañ ko fa
mu taxaw ne man góoma yooyu ma ne may yeet Sénégal yi foofu na leen ñu bëri dañ leen di lëndëmal dañ leen di lëndëmal da nga gis koo xam ne gàllaaj tax na mu dem ba Tchad ba Inde taxaw biir Sénégal caméra yi wër ko mu ne man góoma sëriñ mu ngi lay nax ndoxu neen du forox te suuf bu sutantee dañ koo jël déedéet li ñuy wax du dëgg fii kenn mënut a dem sans sëriñ ñaan yonent bi moo ñu ko digal yonent bi bu daan lekk am na lu muy ñaan buy sëy ak soxna am na lu muy ñaan buy dugg ci wanag am na lu muy ñaan buy dugg ci oto am na lu muy ñaan boo ko takkee tàggoo pour takk soxna am na lu ñuy ñaanal kooku nag mooy xutbu kooku yàlla bind ko jël ñëpp bind leen ngir yonent bi kooku di ñaan yow ñu ne la bul gëm ñaan kooku lay nax ku gëmul ñaan rek jógee fi ku fi bàyyi xar foofa ne la foofu. macha allah lii mooy li nga xam ne sëñ bi wax na ko sëñ bi balaa ñu tàggatoo dañ lay jox nga joxe ay sarax nga joxe ay tegtal si réew mi comme réew mi ne nga dañ ko sangat ak yooyu yan sarax ngay maye nit ñi. waaw sarax bi ci gën a wér mooy ku nekk heure boo xëyee buy benn mburu laa la buy benn mburu na nga ko saraxe miisu mburu kanaa xamoo sëriñ bi bu sa mbir dëgëree dëgg nga wut fu nekk mun a sotti faxeel rek heure bu nekk nga génnee benn mburu nga saraxe ko faxeel heure boo xëyee rek nga génnee benn mburu nga saraxe ko muy suur bu nekk toujours heure boo xëyee rek laa la wax kanaa xamoo doomu aadama bu nekk dafa am ay cër te cër yooyu heure boo xëyee da nga ko war a saraxeel sëriñ bi da nga ko war a saraxeel sarax dafa nekk lu baax te ñaan dina nooyal lu dëgër dina yombal lu jafe dina jegeel lu sori ñaan dina jegeel lu sori dina nooyal lu dëgër waaye dina yombal lu jafe loo xam ne dafa waroon jafe ñaan dugg ci mu yomb loo xam ne dafa sori ñaan dugg ci mu jege la kon moo tax nañu ñaan te fonk sarix te fonk nag musuluwaay. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi. waaw ñu ngi tàggatoo ak ñëpp di wax ne daal ñu ngi Kër Massar képp koo xam ne soxla nga li nga xam ne xam naa da nga ko fàtte li nga xam ne mooy musuluwaay. waaw musuluwaay képp ko soxla na nga ñëw. foofu dañ fay taxaw loolu am solo wàllu musulaay. wàllu musuluwaay dafa am solo ñi ngi ci yor yoo xamante ni képp kuñ ko jox muy ndomb ak juróom-ñaari bakkan la. juróom-ñaari bakkan heure boo xamee ne dem nga foo xam ne ragal nga ko sax boo demee foo xam ne ragal nga ko wax nañ la fii barab bii nii ndomba baa ngi nii lii la gars yi di wax wëllu mag ñi ne wàllu mag la wàllu mag moo tax moo wolof mu ne wàllu mag la moom lañ tuddee wëllu mag yaa ngi koy gis kii boo ko takkee nga war a dugg oto ak foo mënti dem wala mbir boo xam ne fii dañ ne la ay féticheurs ñoo fi nekk wala fii gars yi xeex ci baatin koñ bi xeex baatin rek la ñuy def gàllaay yu ñu rek la ñuy liggéey nga jël juróom-ñaari bakkan yi nga gaw ko da nga dugg ci jàmm da nga ñibbiwaat ci jàmm bu dee mbedd mooy fanaan la ñu ne la fii dafa bëri agresseur dafa nangam boo fa tëddee da nga yeewu ci jàmm kenn du la wax dara da nga delluwaat ci te boo duggee ci oto di nga yegg ci jàmm moom ndomba gi moom lañ wax wàllu mag parce que gàllaaj gu mag la. macha allah sëñ bi kontaan nañ bu baax maa sax xam naa gàllaaj gi moom dama koy yóbbaale. waaw kon loolu ngay tàggatoo. waaw ñu ngi sant bu baax a baax di sant tamit site bi nga xam ne ñoo ñu seet si woon di ñaan ci réew mi jàmm yàlla def ci xéwal yàlla képp ku amul liggéey yàlla may la liggéey ñu am liggéey yàlla barkeel seen liggéey yi ñu nekk ci place yi tamit yàlla barkeel seen place wax dëgg yàlla may nuyu sama xarit di monsieur le maire di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam commune bi tamit yàlla na yàlla ubbi ko ci may ko ci xéwal ci barkal Quran wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokk yi mu nekk Serigne Cheikhou Touré fii ci Kër Massar moom lañ fekk si woon tey di leen jox di daje ëllëg ba ci beneen émission jërë ngeen jëf.